yi suñu politiciens yi nañu ragal yàlla moytu politique bii ñuy politiser ci wàllu xabaliya nañu ko moytu diw fee la bokk warul jiite diw fële la bokk réew mi ñépp a ko bokk kenn ku mën war ngaa mën a taxaw nañu bàyyi lu mel ne journaliste yi lekk xaalis ba tax ñu tudd xeet bis bu tàkkee ci ab dëkk loolu dootu fay mbokk yi fi may jeexalee sama xutba mooy naqaru metti kuy jullit war koo naqaru fan yi yéen a ngi dégg lu bare ci autorité yi ak ñu mel ni ñoom ngay dégg diw dem na Inde ba ci sëriñu diine yi lan ngeen di uti Inde mbokk yi yéen ñi jiite réew ñi na ca kanam ndax da ngeen di jaay seen àllaaxira ngir seen àdduna lu tax président lan moo jar loolu ministre député procureur doyen des juges kilifa yi gën a mag ci réew mi da ngay dégg dem nañu Inde lan la ñuy uti Inde turiduuna an tashtaru bi ayati llahi thamanan qalila bàyyi yàlla mi leen teraangaal diine islam bi leen teraangaal mbokk yi ngeen di dem ci ay jaamukatu nag sunu gaay yi ci xërëmkat yi ñuy dem wallahi dama toog ba ci ak man est-ce que sunu gaay yi ñu ngi xalaat ñi ngeen di dem pour ñu defal leen xërëm ñooñu dañoo suufee ba nag la ñuy jaay te yéen nag yi da ngeen koy reen di seeraas di ko lekk damay toog ba ci ak man est-ce que suñu député yi dinañ xalaat est-ce que suñu ministre yi dinañ xalaat suñu président yi est-ce que dinañu xalaat lu ñuy iti Inde ci dëkk Inde yi gën a bon ay Delhi ngay dégg ñuy dem Chamanchar dëkk yooyu nga xamante ni am na sax ñu fay jaamu golo wallahi ladi la ilaha gayru ñu nekk ci temple yi nekk ñu weddi yàlla nekk abadatul jinn di jaamu ay jinne yéen ngeen di fa dem ngir da ngeen am problème pour ñoom ñu régler leen seen problème ñoom bu ñu mënoon régler seen problème du ñu jaamu golo bu ñu mënoon a régler seen problème du ñu jaamu nag ñoom nag la ñuy jaamu nag day dox ñu sukk di woo nag bi yaakaar nag bi yow kuy yaakaar nag nga di ko yaakaar yaa suufe yaa gàtt xel yaa ñàkk solo xanaa xamu leen ni ñii di jaamu jinne ku leen topp jaay nga sa lislaam borom bi nee na innahu man yati rabbahu mujriman fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wala yahya képp ku ñëw yowmal qiyaam indi caay-caay jaay sa diine foye sa diine nee na wallahi ladi la ilaha gayru di nga dugg jahannam te boo fu duggee doo dund doo dee mbokk yi tey gis nga kilifa yi damay toog ba caaga ma ni xaw ma lan moo leen dal mais du jàmm yow président yow ministre yow député sa borom dala fekkoon nga nekk ku ñu xamul nga jàng am diplôme kenn faalewu la nga xëy bis yàlla dogal nga nekk président teraanga bi la yàlla defal nga jiite ñépp yore kàddu yi yore dogal yi soo demee bay tiit di dem Inde di sangatu war ngaa xam ni mënatoo war ngaa xam ni ku suufe nga procureur bu demee nag ba dara deseetu ko lu dul dem Inde sangatu ngir def jugement na bàyyi matatul procureur doyen des juges dara desewul nga dem ci ay borom jinne ñu leen di sang di leen defloo sacrifice yu xaraam mën na àgg ci ngeen di rey ay xale yu jigéen di rey ay xale yu góor di sacrifier ay nit ngir teraangay àdduna mais mbokk loolu lan moo ko jar lan moo jar ngay jaay sa alaxira ngir sa àdduna borom bi nee na wa laqad alimu laman ishtaraahu ma lahu fi l axirati min xalaaq nee na ña jëf-jëf jooju dem ci vodou ñay dem ci ay sëriñu tariyaax ñay dem ci ay Inde ñay dem siin ngir xërëm wa laqad alimu laman ishtaraahu ma lahu fi